kër gi maa am jàmm. tey yàlla loolu ne moom waaw loolu ne moom dëgg la moom. kër moom bi nit ñi xuloo moom da am sa am jàmm moom. salaamaaleykum. endo waaw yaa ngi si jàmm. waaw rikal nga waa kër gi. waaw yaa ngi si jàmm baax a baax. waaw kii jégal si dérangement bu baax. dëgg la dëgg la. kii maanaam daal problème daal moo am ci kër gi man daara laa jógee ñëw fekk. daara ji waaw. xam naa kii moom gën a fekk problème. Paate. moo ñu sax Paate. Paate ñu ngi lay ziar. ñu ngi tey alhamdulilah. ah man de Ngor de moo ma jël si woon. ne ma kër gi dafa am coow quoi. ma bëggoon laaj li problème bi. ñu ngi tey alhamdulilah. léegi moom coow am na fi. waaw dëgg la. waaw bu defee nag kii moom moo façon jabar kan noonu. si moo di yaay ji. ah sëñ bi tawal correctement waay. waaw sëñ bi. nga de. waaw. koor gi la koor bu commencé ñu fay def. day xuloo di wax si kaw. waaw di waxee nopp lu dem. te muy xeex si mbedd mi sax ñu koy àtte. loolu ba bëri ñu woo loolu fii. kilifa du doxee na moom. waaw noonu la. dëgg la. dafa koor tool aussi am na dëkkandoo. dëkkandoo. dëkkandoo yi waaw surtout dëkkandoo loolu lu jar a bàyyi xel la. waaw moo gën a jotee fi. moom kii la de jamono jaa ngi nii. soxna si waaye ñu doon xeex sax si mbedd mi. waaw dëgg la. kii mooy papa yi kii mooy papa yi. kii mooy papa yi mooy papa soxna si. kii mooy yaay kii. kii mooy kii mooy yaay. yaay kii mooy papa. dëgg la. ñoom ñaar ñoo yore ba mujjee xeex sax. doom bi nag moom moo bett waaye fekk waaw kii mooy seen doom ñoom ñaar ñoo mais Europe la jógee nekk. moom nekk fa fekkoon Thiel. daa fekk yaayam dem. dëgg la. waaw daa waxoon sax moom da day jig te jëli. ñu ñëw waxtaan bi na ko toogal. dëgg la. ñoom ñaar daal ñoo jotoon di xeex. di góor ne waxtaan ak ñoom rek. jëlwaat seen li ma defee. noonu la Thiel yi demee. waaye ñu ngi leen ziar. arikalla ab kër de moom gars yi nekkee fii di coow moom kër gi moom du mos a neex maa ngi moom nii boo leen di julli faatee ngeen di jàng te faatee jeex te loolu yëpp ngeen di jàng si diggante ñaar nit lay dox yéen ñaar nii kon nag loolu ngeen mën see bàyyi xel te maanaam ab réew doo si nekkee day mën a dox doxin normal rawatina borom kër nag te yaa war a jël say responsabilité di waxtaan ak ñoom ak njaboot bi ana soxna si yow tamit soxna si yaa aw buuru këram yëpp yaa ko war a dox yaa war a def lii yow tamit nag kenn doxalee nii ab gorom dégg naa ko mujjee dóor dama ko wul li ba xaw koo rey. déedéet waay loolu la mu nekk ko may waaw loolu dëgg su ko dégg loolu dama bett de waaw loolu moom dëgg la lu la bett fii moom ku la bett waaw lu la bett mën na woon waaw loolu moom dëgg la te su ma àtteewu ñu rey la ma laate koor gi ngay war nekk si mbedd bi xeex am na sens yow dama am sens yow yaa am sens waaw loolu lépp wax jeeg nii en tant que kilifa ngeen toog nii ngeen toogaat di waxtaan nii di xuloo loolu rafetul loolu rafetul waaw léegi ma bëgg nag mooy ngeen ji baalante àq waaw dafal nangu comme si ko lañ ne àdduna du nii bu fekkoon nii gi ñu ñëpp kenn du fi ne yéen tamit moo ñu gënoon fuuf te ku ko mos a tooñ da lay baal waaw kon nag nañ jéem a roy si jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax sallallahu alayhi wa sallam si de waaw kon nag mooy noonu kon maa bëgg nag comme si yaay xale nga jig baalu àq xale ay xale rek kii mën naa ko may sama doom waaw mais moo la mag ay si doom mais moo la mag yow am nga jom yow may ñëwaat ci sa côté déet waay kenn du doxalee nii kenn du doxalee nii ngóor a bëgg daal fii kër gi daal lu mu fi am après na déggante yow incha allah rabbi kon nag ndig baalante àq ñu paree def ñaan te mën a am jàmm ni baalante àq nag sëñ moom saa yi waxee rek digal la daal xool seen la xool seen am nga sens waaw jégalu rek waaw jé àdduna amul solo nii la rek kon nag waaw loolu la ala jàmm te ne nag te moom nii te lu guddi alxamis te yéen ñaar instant doo leen xule woon nii yéen bi seen dossier ne la koy tegee du ko lijjanti loolu moom leer na ñaan ñu xuloo moom guddi alxamis yéen bii rek lay mbiri jàmbur yi ñeneen ñi yéen ñaan ñu doon si bopp kon nag ñu def ñaan
bul jooy rek bul jooy moom daa gaaw a jooy. non non seen dégg nga bul jooy. bul jooy. bul jooy non jël ko kon maa ngi ñëw dem. bismillah alhamdulilah. soxna yi ñu ngi ziar. salaamaaleykum. maa ngi ziar. maa ngi tuub li jot a am. ñoo ngi tuub de. li jot a am. bàyyi ko moom dafa juum. baa bi juumul de dafa réew. bul wax loolu naa ko bàyyi leen daa ngi ziar. yéen kër gi bëri na coono ak sëñ. waaw ñoo ngi ziar bu baax. lan la maa nekkoon kii dara xamam dara examen. dama ko sifaay ba mu bëgg a dee laa. maam bul wax loolu bul wax loolu. bàyyi ma koy ñëw waxtaan. waaw mais. donc ziar sa doom da ñëw na. ñoo ngi tudd de. waaw su ma ko waxee loolu laa yedd de waaye jum nga de ñun sama yaay nii mais saykat la. waaw saykat la te koo daal ñëw nga Fatick kon moo ñu toogoon ndaw kenn dañoo am ay nawle nekk si biir dañuy xamal loolu yoon de. bu ñu amee dañ ko réglé si biir kër gi. comme dama la waxoon naa lay waxaat rek jëm ji. kon nawle ñëpp xam naa ndax moo ne ma ñëw na ba attelé si mbokk te loolu war na kaarus ndax ci nga si kon. mais yow waroo dem sax ba sa doom topp di la yëg. dëgg gis nga mag ay xam ne mag nga mais kilifa boo xam ne yow la mooy toog yow buñ la toogaloon ay sombi sax war nga kaa wan na te noppi parce que yow li ngay joxe dèjà matu nga ne da ngay jàmbat ceeb bu saf ak ay lu yow xamoo lu saf. ñu ne jaay ñàkk fayda bu ngeen ko bàyyi woon benn weeru koor mu toog ko moom dong si ndégam kenn du ko taajal ndogu kenn du wan bu ëllëgee dana xam ne jabar di jariñ. man ma toog boo ma génnoon ñu may toogal sunu ko boo xamante ne wax daa bëri xorom. waaw daa may dégg. parce que nga wan ko nga noppi nag loolu nga koy joxe. li nga ko joxe dong lañ la toggal. ah yëpp amatuma jàmm yaa ngi gis sama salle de bain bi maa ngi jaabante aller retour bàyyi bien. nga ngacc ci ko. lu la waxoon rek ni yàlla lu la waxoon rek dépense bi ngay xool rek dama dépense loo ko jox moom la ndax lépp lu ma toog taal ci kër gii nii damaa dem suli bukki ñëw taajal ko pour mu lekk kon amuma pour taajal ko lekk mu ciy wax leneen. léegi nag dootoo suulu di bukki dootoo sulu di bukki day joxe lu mat wala mu yóbbu la. wax na dëgg kay. wax na dëgg de. wax na dëgg. ah kon de moom bu demee bay toog suluxu moom dana wàññi xoromam waaw. boo ko defee man moom damaa sonn aller retour bàyyi bien chaque jour loolu mënuma ko waaw. bu demee noonu nag jox njëgu xorom la mat wala matu njëgu xorom man su ma suulee bu suli à part sama doom ji yónnee ma dara mun lay am pour lu ma dolli ci lu ñu lekk. en tout cas man yow ak yow kër gi nañ xëy cin bi fi tàkk. man lu ma am kese laa joxe waaw. kon nag waroo am looy taamu ak looy bëgg ak looy bañ kon duñ la tànn da nga kaa war a lekk. yow soo ko ndóosi da ngaa seytaane waaw bien boobu man ma seytaane bien boobu. wala nit ñi nañu dem sax nga naa la xamal benn affaire nag ay liñ njëkk te muy ñëwaat fii naan damay régler ay problème gis nga bu ma bàyyi sa loxo ndax sama doom su ma ko bàyyi sa loxo yow bii damay seetaan da ngay faral seytaane kii su ma yóbboo sama doom nag wallaay di ko rëccu sa doom du fi génn sa doom du fi génn. yow moom nee nga da ngaa wax naa la déggoo bu waaye fii duma ci loo ci góob rek dina ko nañ